Ningi nanga agada anomag, kajati na jere khat nomag. E papa se enye ferozon, engorma kanyota egar mireve. Ningi nanga agada anomag, kajati na jere khat nomag. E papa se enye ferozon, engorma kanyota egar mireve. Ningi nanga agada anomag, kajati na jere khat nomag. E papa se enye ferozon. Engoma kanyota igar mireve atna felange hanyo elaya roga fienga ndola kembe ofeta felanga kornyi manonge lamin bayu ayave atna felange hanyo elaya roga fienga ndola kembe ofeta felanga kornyi manonge lamin bayu ayave atna felange hanyo dollar kemen o feta felanga korni manonge la men bayuna ya vele la yoseti jano wa vele yuro sanga mar hanyan we mo fer pura njota sano konume ber mak ne gen na nyo jore la yoseti jano wa vele yuro sanga mar hanyan we mo fer pura njota sano konume magne gerna ñu jore en ju mangaanu basanam en yo a atiseler jul iñana xeda na ro goyale en ju mangaanu basanam en yo a atiseler jul iñana xeda na ro goyale en ju mangaanu basanam en yo a atiseler jul iñana xeda na ro goyal ine safando dirke malkama go gorma tambeske ndoyay fatangan marka so biñjo goyna miñana chona njumnay safando dirke malkama go gorma tambeske ndoyay Fatangan marka so binjo goina minyana chona njumna e Safando didke malka mago korma tameske doyai Fatangan marka so binjo goina minyana chona njumna e Safando didke malka mago korma tameske doyai Fatangan marka so binjo goina minyana chona njumna e Ordinateur a rokanga kam khelke fo banjalo fo gola serer fatinam tinwai chosano khanga nyoai e ordinateur a rokanga kam khelke fo banjalo fo gola serer fatinam tinwai chosano khanga nyoai e ordinateur a rokanga kam khelke fo banjalo Fogola serer fatinam tinwai Chosano ha ganyowai Naharne warna revyo Kola beka kiran yai Pagodane Masuti na ibnun buda Yonde bonga Fanyuna troka jofkai Naharne warna revyo Kola beka kiran yai Pagodane Masuti na ibnun buda Yonde bonga Fanyuna troka jofkai Naharne warna revyo kolo beka kirani ay pagodane Masote na ibnun buda yonde bonga Fanyuna toka jufkai Midena momo vabo lamda doha ya ikeref na kanyan Itne rok de jaske nyo wenja bekin Elum voto moito moito Wow, dama combat bi dama ci wat wa yembal yep maliko boun ben barak keur massar ñag ñakorop xam nga jaxay waaw jaxay 1 jaxay 2 keur massar may wo ñep waaw di wo ñep may wo wa yembal yep dal ma len wo rawati na suñu mama fatkine job di wax mama fatkine nga japp ci beyi
Modou Ben Diop sama grand Aziz Ndiaye borom Zador ana borom Zador Aziz borom Zador waaw borom Zador borom Zador Aziz Ndiaye borom Zador mang koy wo sama grand sama xarit talib Seigne Babacar Sibi Aziz sama bu combat bi nga jappal ma ci bu baax baax dina may bolok sama grand Massata mang koy wo ci bis bi bu baax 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 waaw di wo Modou Ben Diop Omar Sow sama grand sama xarit mu ngeen japp ci bey waaw ma leni wo bu baax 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 waaw di wo monsieur le maire Bara Gueye tamit mang koy wo ci bis bi bu baax baax di wo tamit monsieur le maire Babacar Ndaw monsieur le maire Babacar Ndaw bu nga japp ci combat bi bu baax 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 waaw monsieur le maire Babacar Ndaw bu nga japp ci combat bi bu baax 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 waaw di wo sama grand yi ku ci melni grand Tala grand Da pa matar mu général bu malika mang koy wo ci bis bi pa matar mang koy wo di wo garga ma lay wo ci bis bi bu baax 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 waaw di ci wo jaay dole di wo boy yeumal ci combat bi waaw ma ngi wo ñep mbeur yeumal yep ma len wo ci combat bi ma ngi wo ñi sama rak yep ma len wo ci bis bi di wax ngeen ñew jappale sen grand le 7 juillet mu ñew dan ibu afia jël bu amul ben wérante waaw ma ngi wo ñep kep ko xamni rek bay yaang may jappale nga ji combat bi ni soxla na ko bu baax baax di wo tamit Ablaye Thiaw nene ma lay wo di wo Mordjeng Abdou Dakar Serigne Diour Domou Ndey Loso Serigne Sen Serigne Kara Sen rek mang koy wo bu baax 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 waaw may wo ñep ci combat bi may wo ñep di wo tay wa Gounas sama turundo Aline Sey 2 tay mang ko wo ci bis bi bu baax baax di wo wa Gounas ñom say ñep ma leni wo waaw di wo kara bu Gounas bu keur naari mang koy wo Marem Serigne Diawar Yaye Moustapha Mou Ndaw Marem bis bi sa bis de ma nga lay wo ci bis bi bu baax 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 di la wax nga di la wax combat bi so combat la nga japp ci bu baax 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 Marem waaw Marem ma ngi koy wo ci baax baax Serigne Diawar Yaye Moustapha Mou Ndaw ma ngi koy wo ci bis bi bu baax baax borom Gounas waaw ma ngi wo ñep dal ñep ma leni wo di wo sama and jam yeb di wo tamit sama nitu dembi Elas Prezi mu bu nga combat bi nga tamit nga japp ci bu baax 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 combat bi sa bis de di wo sama gaay yeb ma leni wo ñom Omar Fall Omar Tiat ma ngi koy wo ci bis bi ma ngi wo ñep dal ma ngi wo wa yeumbal yeb ma leni wo ci bis bi ma leni wo di wo tamit sama wa koñ wa mbawar gi papa sey son na ci combat bi bu baax baax ñom major boy yeb boy pompe bi yeb ma leni wo ci bis bi bu baax baax ma ngi wo ñep dal ñep ma leni wo di wo sama grand Yoradja ma ngi koy wo ci bis bi tamit bu baax baax di wax grand nga yok ñaani bu baax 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 waaw ma ngi wo ñep dal ñep ma leni wo di wo tamit sama grand Aziz Ndiaye ma ngi koy wo bu baax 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 di wo tamit sama sponsor Tampico Catalina tay ma ngi koy wo ci bis bi Catalina ma ngi koy wo ci bis bi bu baax baax borom Tampico ma ngi koy wo ci bis bi bu baax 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 waaw ñun Tampico rek lañu top waaw ma ngi wo dal ñep dal ma leni wo ma ngi wo ñep kep ko xamne rek degoo sa bop ci interview bi ma ngi yaangi ci biir yaangi ci xol yi mais xam nga mooy loolu di wo waa Free Life waa carte basse ma leen di wo sama gaay ñoom Fallu ma leen wo ñoom Lasmo xam nga moomi papa Ndiaye Aladji xam nga ma ngi wo gaay yëpp Mbayka Pa Aline xam nga Momo Kara ma ngi koy wo ci bis bi bu baax a baax a baax ma ngi wo ñëpp daal ñëpp ma leen di wo di wo tamit sama doomu Ndey Aboussi ci bis bi Aboussi combat bi sa combat sama Cheikh sama doomu Ndey sama xarit combat bi bis bi sa bis de Aboussi ma la ci wo bu baax a baax a baax a baax a baax borom boole waaw nga wo waa boole gaay jàpp ci làmb ji ñu defal Ibrahima Sow bagage Ibrahima Sow da ngay bëre de barke alxuraanu karim waaw di sant nag sama rak sama xarit champion d' Afrique général bu malika sot na si bis bi bu baax a baax a baax a baax waaw sot na ci bis bi bu baax a baax mais tamit la set la ngi xam ne li mu liggéeyoon du réer barke alxuraanu karim Ibu damay jaay da ngay jënd force da ngay jënd doo